woy leen di abonné suñu chaîne bii di Al-Zahra TV ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo yu bees. A'uudu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali baytihi at-tayyibin at-tahirin wa ashaabihi al-abraari al-muttaqiin wa ala jamii'i anbiyaa'i llahi wal mursaliin. Assalaamu aleykum jamii'an wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Yéen mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baal xaq te di leen ko baal ci weeru mag wi nga xamante ni moom lañ nekk te ñu ngi ci avancé bu baax a baax te mooy weeru koor di ñaan yàlla lépp luñ ci def ci ay nawaafir rek mu nangul ñu ko. di jiital ci nuyoo bi Serigne Khalifa Ibrahima Seck ak Oustaz Mouhamadou Makhtar Diop ñi nga xamante ni yàlla ñoom la def ñu nekk ci bopp liggéey bi di ci amal liggéey bu mucc ayib. ginnaaw loolu ñuy delloo njikkal ñi nga xamante ni ñoom ñooy suivre chaîne bi di jaayante ak seen temps waaye di sacrifier wu ngir suivre émission yi nga xamante ni moom mooy daw ci chaîne bi. tey ci suñu plateau jotaayu koor gi ñuy àndalaat ak suñu beneen invité muy Mouhidine Diop xam naa damay bàyyi mu présenté wu ak yéen mbokk téléspectateur. alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baal ak di leen ko baal di ñaan yal nañu yàlla boole baal di ñaan yal nañu yàlla jégal suñu bàkkaar yëpp ci weer wi di nuyu ki ñu bokk plateau mi sëñ Talla Seck di ko jaajëfal di kontaan di am contentement ci invitation bi. jërëjëf Mouhidine ñu ngi rafetlu nuyoo bi bu baax a baax te dinañ sawat aussi ci di leen invité ci genre émission yi. tey ci suñu jotaayu koor gi ñu ngi bëgg a waxtaanee thème bu am solo mooy seytaane naka lay yàqee ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. naa nga leeral ñu bu ñu waxee xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ñan ñoo tax ñu naan waa xeet bi. xeetu yonent bi buñ ko waxee mooy xeet bi nga xamante si nii yàlla ñoom la joxoon yéene xeet bi gën ci xeet yi musa wàcc ci àdduna. yàlla nee na kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas yéene xeet bi nga xamante si nii yéene xeet bi nga xamante si nii yéene xeet bi gën ci li wàcc ci kaw suuf. xeet boobu nag nekkul ni nit koo xamante si nii da ngaa judd après yonent bi rek ci xeet boobu nga bokk déedéet parce que xeet bi ki nga xamante si nii mën nañu wax ni kii ci xeet bi la bokk daa fekk muy matal mu nekk jullit gëm yàlla gëm yonent bi gëm bis penc di julli juróom di woor weeru koor di joxe azaka bu ko mënee te di maytu bàkkaar yi tamit te aussi di dem màkka di aji màkka boo ko mënee yii kum daje ci yow mën nga jàpp ñu xeetu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nga bokk ñu xeet bi nga xam ne yàlla nee na ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna 'anil munkar yéen ñii diggale lu baax di tere lu bon te kii diggale lu baax juróom yi ma lim juróom-ñeent yi daa war a daje ci yow ci tere lu bon tamit juróom-ñeent yi daa war a daje ci yow mais nit koo xam ne da ngaa nekk ci xeetu yonent bi ba pare nga ne yow jullit nga doo julli doo woor doo aji màkk doo joxe azaka pare sax ci bàkkaar yow gëmal ni yonent bi la mu waxoon ni kullu ummati yadkhuluna illa man aba sama waa xeet ñëppee dugg àjjana sauf ku bañ ki bañ kooku yow ci nga bokk yow bokkoo ci xeetu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ñooñ ñii borom jikko yi ñoom ñooy xeetu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. jëf Mouhidine ñu ngi am contentement ci leeral bi bu baax a baax kon liñ ci mën a jàngatee rek mooy xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ñoom ñooy xeet wi nga xamante ni ñoom ñoo gën ci mbooleem xeet yi. bari na ay xeet yu xamante ni ñoom ñoo fi am bari na ay xeet yu xamante ni yàlla yónne ay yonent ci ñoom mais xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam da cee nekk xeet wi nga xamante ni mooy xeet wi nga xamante ni moom mu ci gën ndax yàlla suñu borom subhanahu wa taala mi ngi wax ci alquran naan kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhawna 'anil munkar nee na yéenay xeet wi nga xamante ni yéen a gën ci nit ñi xeet wi nga xamante ni da ngeen di digal lu baax waaye tamit di tere lu bon. xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa nekk xeet bu xamante ni
képp ku ñu wax naan yow ci xeet wi nga bokk qualité yi ñu la limal sànq dafa war a taxoo ak yow mooy ta'muruna bil ma'ruf lépp luy lu baax lépp luy lu yiw lépp luy lu sell da nga cee war a jiitu waaye tamit tanhawna anil munkari lépp lu xamante ni l'islam da ko lépp lu xamante ni l'islam bëgg ko wala lépp lu xamante ni yàlla suñu borom subhanahu wa taala daf ko araamal si ñun loolu da nga ko war a maytandiku ndax comme ni ñu ko suñu invité bi leeralee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kullu ummatin yadxuluna al jannata illa man aba nee sama waa xeet ñëpp dañuy dugg àjjana sëf ñi nga xamante ni ñoom ñoo lànk gi nag bu ñu ko waxee li tax mooy ñi nga xamante ni yonent bi digle lu baax ñu bàyyi lu baax li def lu bon wala yonent bi tere lu bon ñoom ñu continuer di def loolu képp ku xamante ni yaa ngi mooy ndigal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yow da ngaa mooy mais ma bëgg nga leeral ñu seytaane moom ban participant la am ci rôle bi nga xamante ni xeetu Seydina Muhammad du ma ne xeet wi waaye ñenn ci xeet wi yàqute gi ñuy def ci biir xeet wi seytaane ban rôle la ci joué. seytaane nee nañu seytaane bi muy yuux bokk na ci musa yuuxu ba mu juddoo ba mu wàcc ci àdduna ba léegi bokk na ci ba yonent bi juddoo sallallahu alayhi wa sallam ba mu juddoo ci la yuuxu ba mu yuuxoo xam ni noonam dëgg moom seytaane agsi na te képp koo xamante ni seytaane sa noon la muy yonent bi te yàlla ni inna seytaane lakum aduwwun seytaane seen noonu la fattaxizuuhu aduwwan jàppee leen ko ab noonu kon képp seytaane noon googu noonu mu nekk pour ñun da koy bëgg a effacer pour di ñëw daañuy tëj ci côté yëpp parce que bu ko yàlla wàccee dañu ko summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an shamaa'ilihim sa xeet seen nit ñi naa leen tënk ci seen kanam seen penk ak seen sow seen càmmoñ ak seen ndeyjoor fépp la leen tënkee duñ am fuñ jaar ba yàlla waxee loolu malaaka yi dañoo tiit ni yàlla léegi say nit fu ñuy jaar ba mën a agsi ci yow yàlla ni seytaane daa fàtte kaw ak suuf nit ku julli tala say loxo ca kaw jàkkaaroog yàlla ñaan ko mu may la nga jigalu say bàkkaar mu baal la nga sujjóot ci suuf ñaan ko mu may la jigalu say bàkkaar mu baal la léegi seytaane piège yu jaaree nit ki mooy xeet yu bari jaar na fi am na xeetu yonent yàlla Nuux moom xeetam dañoo bañoon seytaane bañ googu da koy bëgg a dugal ci ñun xeetu yonent yàlla Ibrahim ñoom dañ daan jaamu ku dul yàlla ak yeneen yonent yoo xam seen xeet dañ daan jaamu ay xëm jaam leneen du yàlla seytaane loolu da koy bëgg a dugal ci ñun ak xeet boo xamante si nii xeetu yonent yàlla Moussa xam ne ci ñëbaat lañ gëmoon seytaane da ko dugal ci suñ biir parce que fii rek ci réew mi am na fi nit ñoo xamante si nii ñëbaat day leen jëral seen bakkan seen lépp dañ ko basé ci ñëbaat buñ bëggee tekk soxna dañ koy jéem a jaar ci ñëbaat lépp luñ bëgg problème buñ am dañ jaar ci ñëbaat loolu piège bu seytaane bu mu tegoon seytaane xam na ni xeetu yonent bi yàlla inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu hafizun yàlla aaya boobu li mu wàcc alxuraan ji maa koy garanti aaya boobu teew nekkul alxuraan ji kese mais dafa encercler waale xeet gi yëpp parce que alxuraan ji pour ñu garanti ko xeet bi koy téye xeet boobu nag nga xam yàlla ko garanti boppam seytaane dana fexe wàcc lu mu am ci piège lépp lu mu musaan tegal xeet dana ko dajale ci ñun lépp lay dajale ci ñun bi ci gën a bon mooy ngeen baal ma ci kàddu gi mooy li mu piège bi mu tegal xeetu yonent yàlla Luut dafa nekk ci ñun te mi ngi mooy li circulé ci réew mi jamono ji góor yaa ngi jéema ci kàddu gi góor ñi dañuy bedd jigéen ñi dem di jéem a takkante góor jigéen ñi dem di jéem a takkante jigéen loolu seytaane piège bi toggeewu ko ci biir jullit ñi mais ci yéefal ña la ko toggee ba mu ñor boo ko ñëw sotti ko ci biir jullit ñi te loolu du jàll seytaane piège bi te loolu mekk na loo xamante ne dafa boo ko ba mu xewee ci yonent yàlla Luut dafa merloo yàlla ba yàlla fa amma ja'alna 'alayha safilha dëkk ba la yàlla dëpp def ko muy taw hijaratan min sijjin xeer yoo xamante ne ca sijjin la jóge piège boobu seytaan tegaloon yonent yàlla Luut indi laan nañu ko fii bëri na façon piège yoo xamante ni seytaan da koy teg pour ñun léegi nag pour nit ki mucc si
nay sax ci jaamu yàlla sax ci jaamu yàlla sax ci jaamu yàlla boo saxee ci jaamu yàlla di julli juróom nit ku ci sax doo musa tàbbu ci bàkkaar wala même boo si tàbboo sax bàkkaar bu ndaw lay doon tàbbu si daa dem julli ñaanal yàlla jégal la. am na ku ñuy doon nettali ñu ni waa ji dafa amoon feebar ci ab daara la nekkoon fekk sëriñ bi mi ngi am ñaari soxna waa ji am feebar sëriñ bi ñëw ci sëriñ bi ni ko sa benn soxna si ma bëgg nga may ma ko waa ji xel mi tëju sëriñ bi ni ko mais naa la ko may waaye à une condition mais toog 42 jours yoo xamante si nii fu imam liqaamee imam fu mu taxawee yaay liqaam fu mu kàbbaaree yaay jottali waa ji bi 42 jours yi matee sëriñ da koo woo waa ji dafa tuub ndax lëndëm boo dul julli sa xol bi day ko def tomb yu ñuul tomb yi buy ñuul nag piège seytaane di dugg te buy dugg fi muy jaar mais sa point faible nit ku ne am na point faible ñu ëpp ci ñun seen point faible xaalis la alal seytaane fa lay jéem a jaar ak yow dafa jaar sa point faible ba jàpp la léegi jàpp googu nag la ñuy bañ léegi yow mi nga xam bañ nga jàpp googu kii del tàbbi toujours da ngay wax astaghfirullah ngay julli juróom di woor weeru koor après di jàng alxuraan surtout di jàng alxuraan te lépp loo am ci alal loo xam man nga gis nga ko mën a dimbali loolu bokk na ci nga xamante ne day tax piège seytaane du tax seytaane du mën a agsi piège yi nag mi bari mënta téye adduna bi mel nii ay ju bon yi mënu koo téye parce que seytaane mënta am victoire ci kaw xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day metti rek waaye du mus a am victoire ci kaw parce que fii yëg ñi nga am xale yoo xamante si nii dañuy xëy soo ba ngoon di jàng alxuraan am kilifa yoo xamante si nii seen waxtu lu bari dañ koy passé ci jaamu yàlla am ñoo xamante si nii ci jumaa ji la ñuy des di jàng alxuraan di jaamu yàlla seytaane du mus a am victoire du mus a am ndam ci kaw xeetu Yonent bi te ñiy def lu bon la ñuy def nañ xam ni buñ tuubul te yàlla buñ tuubul am na mbugal bu métti bu leen xaar sa bu nee ba yamal xiyaam seytaane moom yoonam du ci nekk da ciy génn inna allah ba mu demee yamal qiyaam wa qaala sala maa ko inna allah waadakum waada alxaq ba mu tegee ci aaya bi nee na falaa taluumuunii bu leen ma yedd ci aaya bi seytaane wax na ba yamal qiyaam gaa yi kii ko mu ni bu leen ma yedd luumu anfusakum yeddi leen seen bopp dama am yeddi leen seen bopp man am naa lu ma fi andi yéen tamit am ngeen lu ma fi andi ku ne da ngay passer sa responsabilité kon nañ sax ci jaamu yàlla sax ci julli sax ci woor sax ci surtout julli bañ nag ba olof da ko jullit ak julli ñoom ñoo ànd képp ku bàyyi julli di nga war ci piège seytaane te ku war ci piège seytaane sa fa nga jëm ëllëg kenn xamu ko nañ sax ci julli kuy sax ci julli di jaamu yàlla c'est vrai li bëri lu ñuy wax astaghfirullah nit ki foo toll mën ngay def bàkkaar te du ko yëg bëri lu wax astaghfirullah di mustu ci seytaane di julli lii boo koy tàmmee di def piège seytaane yi mën na lay bañ a jàpp li ci tënk piège yi seytaane li mu tegal ñun suñu piège ci ñun mooy la mu boole woon ci xeetu yonent yi yëpp lañ dajal tegal ñu ko ñun ñibar xeetu yonent yàlla loot bëri nay façon. jërëjëf Mouhidine ñu amaat contentement bu baax a baax parce que question bi ni ñu ko leeralee presque sax dafa dépassé suñu fi ñu ko foogee woon kon mbokk téléspectateur ñu ko déggandoo noonu seytaane dafa nekk ku xamante ni bëggul lu baax jugul ci lu doxul ci lu baax xalaatu lu baax lépp lu muy dox ci lu bon la pour gàllankoor xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndaxte mi ngi doon wax suñu borom subhanahu wa taala naan ko summa la atiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim seytaane ba ko suñu borom subhanahu wa taala dàqee nee na ko am na ne ko say yoon wi nga xamante ni moom mooy yoon wu jub bi ne dinaa boof ci diggu yoon wi sa nit yi nag ne dinaa leen peeg seen ndeyjoor peeg leen seen càmmoñ peeg leen seen kanam waaye aussi naa leen peeg seen ginnaaw mais seytaan bi mu wax loolu wax na yooyu yëpp mais boo xoolee wax na gauche droite devant derrière mais am na ñaari kii yu mu bàyyiwul xel
yum sitewut muy ci kaw ak ci suuf da yàlla suñu borom subhanahu wa taala nee na am na ay jaam yu xamante ni heure ñi nga xamante ni dañoo dëkkee di sujjóot ak ñi nga xamante ni dañoo dëkkee di tàll seen loxo di ma ñaan ñooñu mënoo am ci ñoom accès parce que ñaar yooyu ñooñu man suñu borom subhanahu wa taala man maa leen garanti seytaane dafa nekk ku xamante ni rôle am principal moom mooy détruire doomu aadama gis nga nit liñ ci mën a jàngatee mooy yow nit ki pour seytaane bañ a am accès ci yow foog nga raxas sa xol ndax xol bu setee seytaane du mënu fa am accès mais xol bu am lëndëm as lëndëm bu nekk ci xol bi rek seytaane ci lëndëm boobu lay utiliser pour jéem la jax-jaxal moo tax may dénk suñ mbokk jullit ñi ñu gën a takkoo ak lu baax gën a sàmmonte suñ biir waaye tamit gën a raxas suñ xol ba seytaane du am ci ñun accès ndax seytaane comme xas ba am ci yow accès rek nga nekk en danger da ko nekk en danger ëllëg yawmal xiyaam suñ borom yéen a koy layoor da yàlla nañu yàlla musal ci loolu musal ñu ci seytaane waaye aussi tamit def ñu xamante ni dañuy nekk ñu laab dund ci laab ba dee ci laab texe dem àjjan xam naa mbokk téléspectateur suñu émission tey bi moo nekkoon noonu xam naa damay bàyyi ngeen tàggatoo ak suñu invité d'aujourd'hui bi. lu baax invitation bi waxtaan bi neex na bu ñu sañoon du jeex waaye temps bi ñu ko mayul di wax ni rek nañu takkook julli julli mooy loo xamante si nii nit ki lu bari julli moo ko ci dimbali nañ takkoo ci julli peut di maytu ak yu sew peut di maytu aussi nu mu tudd bàkkaar mais di saxoo astaghfirullah nit ki noonu yonent bi nee na man xam yonent bi kenn xamee ko bàkkaar waaye nee na man bis bi dinaa ci jégalu yàlla 70 fois ci bis bi 70 fois te moom kenn xamee ko bàkkaar kon nañ sa takkoog julli takkoog jaamu yàlla takkoog def lu baax di leen sant bu baax di leen gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. kon mbokk téléspectateurs yi ñoo ko gisandoo noonu suñu émission tey bi moo nekkoon noonu ñu ci doon waxtaanee thème bu am solo muy seytaane ak yàq-yàq yi nga xamante ne moom la def ci xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ànd ceeg suñu invité di Mouhidine Mouhamadou Makhtar Diop moom moo ñu doon traité thème boobu noonu mu nekk thème bu am solo nekk thème bu très intéressant xam naa yéen mbokk téléspectateurs yi dañ leen jox dig daje beneen émission ak beneen invité fii ci chaîne bi lay amaatee di Al-Zahra TV wasalaamu aleykum jamian wa rahmatullahi taala wa barakaatu. wéy leen di abonné suñu chaîne bii di Al-Zahra TV ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo yu bees